Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox len xibar yu werté wo ci anam yu gaaw ñu sét ko sétatal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Baye Alla Sylla, maa ngi di nuyu délégation monsieur le ministre Galba, di nuyu responsable ci ñepp, responsable zone ak maire ak commerçant yi ñu fa lay nuyu. Baye Alla man sama xarit sama xarit nag ndamam ca gàcce ca, waaye bu ñëw fi dana xam ne man dama naa am ndax loo xam ne ko doom aadama yi xaaral ba fon di def si àll di def ay propagande. Kon donc yàlla suñu borom moo moom su taal ko jàppale man di am naa mbégte bi nga nekkee sama xarit loolu dama ci am mbégte bu baax a baax. Waaye ndox président Macky Sall xam na ñu koy defal moo tax lépp loo xam ne jàpp naa dama koy bàyyi fii ñëw. Baye kenn mënu fii ci dëkk bi li si yàlla ci mbooloo kenn ñëw ko fii ci dëkk tapal yi rek dama bay waaye tapal ñu gën a jeex dama see ba ñu xam ne leen rek la askan wi di jàppal askan wi di jël seen xalaat di dem askan wi président Macky Sall ñoo ma sa seen jàppale pour sa jigéen ñi dama leen jàppale ci ay financement dama leen jàppale ci ay formation loolu la ko wax ak ñu ndax dañu koy ne loolu lañ ko bind sa bu si nag képp ku nekk responsable politique la wala ñu jàppale président Macky Sall ñoom xam nga ak ndax sa xalaat wala dëgg wu ci moom wala bii ko mu lay topp waaye bu ma sa ñoom xam nga dëgg ñoom sa tax nga leen wóor ñu toog am na tey ne woon jeex tax loolu ko wax ko rëdd ma ci dara nañ bàyyi tapali tapali ko ñu nag topp na bi moo ñu jaaxal ñu ko. Ñoom ñuy toog kenn yëngatuwul kenn bougé wu kenn ku nekk lebal nga ko teel ànga tey
seen caisse ni liggéey ya len ko jox financement yi ya len ci bolé formation yi la ya len ci bolé kon Baye Alla lu ñu am ci politique dañ ko santé ni la lol doyu ministre de la république yi fi nek président Macky Sall lañ ko digeen ni Alla Baye Alla ñu jappal len doole len ndax ñun kat ci développement lañ jëm. Et il m'a dit, comme nous avons dit, nous avons dit, délégation au moment où nous avons dit, nous avons dit, Parce que sama dignité mayuma ko sama liggéey mayuma ko lima bëgg dal képp ku nga xamné yaangi bëgg président fi dam nga xamné man bëgg na liggéey président té maangi ci def sama loxo
amul gudd na amul naaj na yalla digeñ ñaan la yow amna luñu soxla ci walu dagg ko ak yuntu kay nan ngeen ci fassé nonu wax na ko bi may wax ci samay wax xaru ñu ci président xaru ñu ci ministre amna information yi nga xamni ñom digeñ ñi amna ci yu bari yoy xam nañ ko fass nañ ñoo yëna dem ba xam famay jaay xam nañ ko gis nañ lain bi xam nañ machine yi gis nañ liñ man gis nañ ñun budé ci man nañ ko budé defal ay saabu man ko budé war saw yoy man nañ dinañ dem jënd ko ba seen loxo yi ñu ko daan défaré ñu bayiko dootu ñu ci mu wo mané buñ koy def duñ ci am ben problème danañ ko jënd té dootu ya ba ñu andil leen jere ngeen jëf kon ñu ngi leen sant bu leen gëreem ñun liñ amon ci liñu wax rek sant nañ yalla ci bës bi ndax liñ ci doon ñaan gis nañ ko ndax biñ xeyé jamono ji tang dañ ñewon ñu ñaan yalla bu ñu yégué ci bës ba rek mu sédd yalla dimbali nañ ci lool yaaka na tay soppi ko na Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox len xibar yu wërté woor ci anam yu gaaw. Ñu sét ko sétal ko Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.